asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem ko topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal tey nag ñu dellu siwaat tuuti rek ci sport wala ñu dellu ci sport dem fële ca Europe dem ci dëkk bu ñuy wax Allemagne li tax nag ñu bëgg tey indi tuuti rek ay leeral ci lii xew ci équipe yi ak yenn joueurs yi nga xam ne nii daanaka dafa mel ne dañoo réew ba nga xam ne ni dañuy nekk ci équipe jàpp ne ñoom moom équipe bi ñoo war a mën a boot équipe bi te xamuñu dara. voilà tey nag sunu doomu réew bi dafa sës Sadio Mané dafa sës voilà parce que dafa mën a maslaa te der yu xong yi doo maslaa ak ñoom dañoo réew parce que li problème bi moo di ñëpp gis nañ match démb bi. match démb bi di Bayern ak Manchester City coach bi moom xaw ma niveau coach loo xam ancien coach mais léegi ñu dàq koog noppam yu yooyu nan ngay dajee équipe bu anglais yi Sadio xam équipe bu anglais yi loolu sax presse anglais yi wax nañ ci presse sport yëpp wax nañ ci RM sport wax na ci ñu bëree bëri wax nañ ci nan lay amee joueur bu am talent bu mel ni Sadio Mané di dajeeg anglais yi nga xam ne même Guardiola sax da doon muslu ci moom voilà xam nga football moom. tactique la rek Guardiola bi mu xoolee départ sa waay gisul Sadio Mané dañ alhamdulilah kii dama koy rey oui beneen bi ci de noppam yu rëy yooyu xam naa du yàgg Bayern parce que moom xam naa ni ma ko gisee noonu du indil victoire Bayern kiñ fi jëlee sax man damaa xamul lu tax ñu jëlee ko fa moom deux yaakaar naa 2 buts la encaissé 2 buts la encaissé ci ay match yu bari match bi kon yaakaar naa ne loolu yëpp li tax ñu koy wax sax mooy Sadio Mané bi ñu demee ci versaire yi xam naa ni ak sa waay wala loolu day am ci équipe bi waaw loolu moom yaakaar naa ni ku xam football voilà di dund football di dem foofu da nga xam ni loolu day am ci équipe bi day gis koo xam day nekk ci équipe mel ni ku moom équipe bi te xamul dara voilà fi nag la Roi Sané dafa jot sëkk sa waay moo tax ñëpp a ngi koy ŋàññaa voilà daanaka influenceurs yi wax ci football yëpp moom lañ attaqué moom lañ dal Sadio Mané lu tax mu dóor ko ba gémmañam nàcc xamul lu mën a am daal waaye. xam naa ni daal tubaab yi moom loxo du jóg waaw mën ngaa wax tegante dënn tegante bopp loxo du jóg boo dóoree xam yaa ma gën a xam naa lu ci mën a am moom danañ ko amaan ak ya ci ajo yooyu mais en tout cas daal lu ci mën a am mooy moom dafa sës voilà Sadio gis nañ ko bi mu nekkee Liverpool moom ak Mohamed Salah dañuy yor bal di karaj seen góose yu bon yooyu duñu passé duñu bàyyi voilà sa waay day taxaw nga war ko jox bal yow ki paas mooy dugal kii dugal yow mi ko paas yaa dugal mais ñoom duñ def lool dañuy porter équipe bi jàpp ne ñoom xam dara te mu la Roi Sané kañ la lan la xam lan la fi jël lan la léegi mu dem terre voilà non c'est que lii c'est parce que mooy Sadio dafa sës voilà Sadio dafa sës bu ñu demee ci versaire yi voilà mu di ko yuuxu yow dèjà yow defoo benn passe retrait waxu la ci dara te yow fu Sadio kii nga di ko yuuxu mais sa waay day sës te ñun nag ay sénégalais lañ dóor moom dañ cee gaaw waaw yeneen réew yi moom boo ci demee amul problème mën ngaa tegante dënd kii mais Sadio xam na doful parce que pour booy bi mën ko may ba jàmm il faut nga am foo jaar ak moom parce que ay ragal lañ voilà man xaw ma la Roi Sané xaw ma Souleymane man xaw ma ñooñu Souleymane Sané ab ancien la man xaw ma ko voilà ñu naan papa Souleymane Sané man xaw ma lan ak lan fii ñooñu fàtte nañ leen parce que jëluñu fi dara mën naa football bu mënee football te jëlul dara nag ana coupe d'Afrique bu mu ñu fi indil voilà ñi xam dara ñooy ñoom ñii génération bii indi ñu coupe d'Afrique voilà coupe bi ñu doon xëcc ñu soxla yow loo mën a def te indi woo fi dara ban chance la am boo demee Allemagne yu fas doom muy football sa doom bëgg a ñëw taxaw ci sunu international bi nga xam moom la ñu yaakaar quoi aywa léegi tey nga def benn sens ses yoo xam ma moo ko ci jublu ba sa waay dóor ko aywa léegi nag voilà mi ngoog presse beeg ñëpp a ngi ciy wax aywa léegi nag xamu mujjug Sadio Mané ci Bayern voilà man moo tax équipe yi waxoon naa nee laan Sadio équipe yi bu mu ca dem parce que dafay fekk ay joueurs yoo xam ni dañuy jéem a xëccante moom te moo leen dàq football te football boobu mu leen dàq football duñ ko gis voilà tey moom lii laa doon indi ci sport bi ndax Sadio ndax day nit koo xam ne day koo xam ne wax dëgg yàlla dañuy topp ay jëfam dañuy topp footballam wax dëgg yàlla dañ koy seetaan ba noppi tax dëgg ñun supporter am lañ voilà xam naa lu ci mën a am daal moo di voilà le Roi Sané coach bi moom sa waay xam naa coach bi ak noppam yu guddi moom ba yaram léegi ñu dàq ko beneen bi ci des tamit moo di Sadio Mané xoolal na continuer rek
liggéey xam naa ne moom na jéem a fexe tout pour jóge foofu quoi dem Espagne dugg ci équipe bu Espagne yi quoi parce que ay Allemagne yi man waxoon naa ko nee naa Allemagne Bayern na mooy loolu quoi voilà xaw ma sax dañ ko jënd pour xam nga defal ñu tegal ñu ay ndëgg sarax ci booy bi pour mu dem xam nga waaye ndax xam nañ ni fitir la boo xam ne ni macha allah xaale la te demagul fenn carrière mi ci mën naa jël lu nekk ci àdduna bi tubaab yi dañoo garaaw man moo tax tubaab yi daanaka mën naa la mooy loolu quoi voilà ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax Fall 94 Walf Sénégal lii leen di indil